على المصطفى يا كل ما سمع صلوا على المصطفى يا كل من سمع أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب asalaamaaleykum waa Sénégal mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu xaq te di leen baal xaq di ñaan yàlla nañu yàlla boole baal di nuyu waa Sénégal gépp di nuyu kilifa diine kilifa aada ak mbooleem ku ñuy seetaan rek ñi ngi lay nuyu bu baax di la ziar noonu la ñuy nuyoo ñi nga xamante ni ñooy waa Jama TV di nuyu ki nga xamante ni mooy sunu DG sunu directeur di Hadji Wuri di ko ñaanal yàlla na ko yàlla may gudd fan yàlla na ko yàlla sàmm yàlla na ko yàlla aar laq ko fa yàq yeegul ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam télévision bi yàlla yokk ko bi jaay nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam mboolem ki fi liggéey rek ñi ngi lay nuyu bu baax di la ziar waaye noonu la ñuy demee nag nuyu ñi nga xamante ni ñooy waa Yaraax bi nga xam ni foofu lañ bàyyeekoo waa Hann Montagne 6 di leen nuyu bu baax di leen ziar di nuyu bu baax a baax kilifa diine yi di ci jiital ki nga xamante ni mooy Serigne Babacar Sy Mansour ak mboolem kilifa diine noonu la ñuy nuyoo nag képp ka nga xamante ni nekk nga kilifa aada ñi ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay di ñaan yàlla ñi nga xamante ni ñoo tëdd hôpital yàlla na leen yàlla may tawféex yàlla fëgg seen bopp ñi nga xam ne ñoo dawlu yàlla na leen yàlla jéggal te yërëm leen bi jaay nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñuy nuyoo ki nga xamante ni mooy sunu sëriñ sunu bàyyi xol Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy Djamil ibnu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Djamil tey nag macha allah ñu ñëw fii si télévision bu mag bi di Jama TV ñëw sunu émission bu mag bi di émission diwaan bi kon mbokki téléspectateur u Jama TV yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar tey nag ñu am gan gu tedd waaye nag tey ñu am gan gu màgg tey nag ñu am sunu oustaz sunu soppe sunu xarit di oustaz Makhtar Thiam jóge fële ca Yaraax macha allah tey ñu dalal ko suñu émission bu mag bi di émission diwaan bi yaakaar naa tey ku dégg rek di nga dégg xam-xam waaye nag di nga dégg jàngale waaye nag di nga dégg jàngale démb waaye tamit di nga jëng jàngale tey ki ñuy am fii tey mooy oustaz Makhtar Thiam macha allah kon bu ko defee rek dañ koy dalal ñu jox ko mu nuyu mboolem ku koy seetaan oustaz Makhtar ñi ngi lay nuyu di la ziar. waaw Hadji Modou ñu ngi lay nuyu. di la fay. dëgg la di nuyu mbokku téléspectateur yu Jama TV yëpp. ci émission bi nga xamante ni moom la ñuy wax diwaan bi. di jiital ci nuyoo bi suñuy wayjur. dëgg la. jox nuyoo bi rek suñu soppe bi suñu kilifa suñu wayjur. oustaz Mor Thiam. bu Yaraax nga xamante ni ñëpp xam nañ ko. dëgg la ndeysaan. waaye di ñaanal ñëpp rek di nuyu waa Yaraax yëpp. rawatina quartier bi nga xamante ni fa la ñu dëkk muy quartier waalo gi. dëgg la ndeysaan di ñaan yàlla na yàlla mottali. amiin ci confiance bi nga xamante ni moom ngeen am ba dalal ñu ci plateau bi nii. dëgg la waaye tamit di nuyu képp koo xamante ni yarkat nga rek. ginnaaw émission bi tey dañ ko delluwaat ci wàllu yar. dëgg la muy ndeysaan éducation. bu ko defee sëriñu daara yi di leen nuyu de passage. dëgg la waaye képp koo xamante ni yarkat nga rek ak fépp foo mën a nekk. muy sama mbokku moniteur collectivité éducative yi. dëgg la ak képp kuy yar rek ñu ngi lay nuyu di la jox suñu loxo. di la wax ñi la bonne et heureuse année 2025. di ñaan yàlla na ci yàlla def atum naataange. atum réussite ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. amiin Hadji Modou loolu daal lañ doon nuyoo suñu mbokk yi ak téléspectateur Jama TV yëpp. di ñaan yàlla nañ ko commencé ci bismillahi rahmaani rahim. àggalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. allahumma amiin oustaz Makhtar macha allah yow it ñi ngi lay fay nuyoo bu baax di la dalal bu baax a baax di kontaan nag sa teew fii ci Jama TV yaakaar naa kër gi moom sa kër la télé bi aussi tamit sa télé la parce que buñ la fi dalalee rek dinañ dégg xam-xam waaye tamit dinañ dégg jàngale macha allah di ñaan yàlla fecc sa làmmiñ ba bépp yiw boo fi wax rek yàlla na ko yàlla sotti ci dëkk bi defal ñu ko defal ko mbooloo mi jullit bi jaay nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam noo comme ni nga ko waxee rek ñu nuyuwaat bu baax a baax suñu wayjur boobu suñu sëriñ boobu suñu oustaz boobu di oustaz Mor Thiam nekk modèle ci Yaraax waaye nag nekk exemple ci Yaraax nekk aussi royukaay ci Yaraax nga nekk rakkam ci moom nga nekk rakk ci moom macha allah ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar ak mboolem ustaas bi nga xamante ni yaa ngi yeewoo ci yaraax ak mboolem kuy tagg yonent bi te nekk yaraax rek
ñi ngi lay nuyu bu baax di la ziar kon tey oustaz tey dañ la fi andi ngir nga waxtaan ak ñun ci yaru démb ak yaru tey parce que éducation mooy lépp. parce que ndaw à bas âge dañoo war a def ci yow éducation de base ñu gis nag ngay yëngu ci loolu waaye nag ñu gis nga nekk modèle ci loolu ñu gis tamit nga nekk capitaine daanaka ci loolu ba xale yi tey jii képp ku la déglu rek wala képp ku la dégg rek di nga mën a orienté wu tegu ci yoon bi tey oustaz lan nga ñuy indi ci li nga xamante ni nag mooy yar rawatina nag ndaw. Hadj Modou. defe naa daal. lii télé yi nekk Sénégal yëpp waroon nañ ko def mu nekk thème d'actualité wala mu nekk loo xamante ni ñaari yoon ba ñetti yoon dafay ñëw ci li nga xamante ni mooy semaine bi. dëgg la. xam nga da nga tudd lu am solo muy baatu yar. dëgg la. tudd ñaari baat nga tudd baatu yar tudd jeunesse. dëgg la. xam nga baatu yar. baat bi bu dee ci baatu arab dañ koy wax at tarbiya. tarbiya. waaye tarbiya baat boobu. définition mooy an-numu wa ziyaada. dëgg la. maanaam yar boo ko déggee mooy xale bi dafa am looy yokk ci moom. pour mu perfectionner ci wàllu xalaat ci wàllu idée ci wàllu gis-gis. dëgg la kon xale bi. tarbiya boo ko déggee. mooy dañ ko war a yaral li nga xamante ni mooy làmmiñam. dëgg la yaral ko li nga xamante ni mooy ruuxam. yaral ko cëram waaye yaral ko li nga xamante ni moom mooy xelam ak xalaatam. donc loolu dafay nekk ci li nga xamante ni moom mooy tarbiya. mooy daal fexe ci gàttal daal tarbiya daal. yar moom mooy fexe xale bi jóge ci bërëb. nga yokk ko mu jóge A dem ba Z ba nangam loolu moom mooy tarbiya. ci baatu arab bi ci baatu arab bi. waaye mu am solo loo xamante ni dafa am. parce que yar boo koy wax. dëgg la. arab yi dañuy wax ni at tarbiyatu fusxatun wa laysat fursa. est-ce que. maanaam arab dafay jàngale ni yar. nekkul loo xamante ni benn durée la bu gàtt. dëgg la. moo tax mu ni at tarbiyatu fusxa lu yaatu la du def ni xëcc rek ni cay. dafa yaatu. moo tax yar mook pédagogie ñoo yem dañoo élastique. léegi nag ñun Sénégal nan la ñuy yaree. démb ak bëkki démb naka la ñuy yaree. waaye suñu mbokk Occident yi naka la ñuy yaree. du benn xam nga yàlla suñu borom. subhaanahu wa taala dafa waxoon yonent bi. dëgg la. wala dafa waxoon jullit ñi ni. yaa ayyuhal lazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara. est-ce que. suñu borom dafa waxoon ni yéen jullit ñi. protéger leen seen bopp. ak seen njaboot ci safara. ki ma ko firil ma dégg ko mooy sama mawlaaya a Cheikh Seydou Mouhamadul Moustapha Sy. ndeysaan xafizahullah wa ayyadahu. laay radiyallahu taala. mu ni ñi koy firi. dañ naan qu anfusakum wa ahlikum naaran protéger leen seen bopp ak seen njaboot ci safara. mu ni yàlla bi muy wax safara waxul safara bële nekk ci àllaaxira safara bi nekk fii lay wax. kon safara fii dafa am safara. am na safara bu fi nekk. safara bi ñuy wax nag. ci xale yi lay dellu. mooy lu ñuy tuddee naar sa jaayir. naaral uud wa siqaab. naaral kibrit. naaral bunduq yi ak ya ca nekk yépp. est-ce que. maanaam loolu mooy lan. mooy xale bi dañ ko war a protéger boppam. ci façon safara yi nekk fii. moo tax Modou. même xale bi sax cadeau bi ñu ko war a jëndal sax. dañu war a seet ban façon cadeau lañ ko war a jëndal xale bi. bàyyi xel caméra. parce que dafay reflété wu li nga xamante ni moom mooy ci image am moom xale bi ak personnalité am. dëgg la. moo tax sunu borom dafa wax ni. protéger leen seen bopp ak seen njaboot ci safara. safara bi yàlla di wax nag. mooy yi ñuy muqi da nga ko ciy dégg. dëgg la. ndeke yàlla aaye woon nañu ko. wallaay mooy drogue dure bi ñuy dégg léegi nii. mooy yi xale yi di muqi mooy yi ñuy jënd ci boutique bi yooyu yëpp. sunu borom yooyu la wax ni nañ ci protéger suñu njaboot. balaa ñuy dem ci naar bi nga xamante ni mooy naar bële ñu daal di ci protéger li nga xamante ni mooy suñu njaboot. est-ce que. léegi nag loolu moom mooy tax. yar boobu nag ñu bëgg a jàng tey. dëgg la. dañuy delluwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ko jàngale woon. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu jàngaloon ci yar mu ni sa doom boo ko amee Modou dafa am lu ñuy tuddee yaa su ko appelle les 3 périodes de 7. dëgg la. xale de 0 à 7 ans. da nga ko war a yar. da nga ko war a yar. waaw. maanaam. bu juddoo rek 0 ba 7 ans. da nga ko war a yar da nga ko war a yar. da nga ko war a yar.
su amee 7 ans ba 14 ans da nga ko war a jàngal. moo tax ministère bi gis nga ni ñu koy. ministère de l'éducation. nationale. mais ci biir éducation bi enseignement bi da ci bokk. waaye nag fii Sénégal nag. bari na ñoo xamante ni ñoom dañuy jàngale waaye yaruñu. moo tax may laaj question Modou. waaw est-ce que ministère bi kon mënul woon tudde ministère de l'enseignement au lieu ministère de l'éducation. maanaam yar ak jàngale du yar ak jàngale duñu benn. duñu benn. yar mooy lan. jërëjëf. xam nga yar boo ko xoolee baat bi. mi ngi jóge ci baatu liyaar. baatu wolof bi liyaar. comme booy jàngale di def geste. nit ki mën la comprendre fa la baat bi jëlee liyaar. dëgg la baat bi tamit mi ngi jógee. baat bi. baat la boo xamante ni. wax naa ko sànq ak tarbiyat. waaye daal yar loo xamante ni mooy dangay yar xale bi. fexe ko tàggat am ay jikko yoo xamante ni moom lañ ko war a inculquer moom lañ ko war a pour ëllëg mu nekk njariñam loolu moom mooy yar. mais bu dee enseignement bi nag. da nga koy jàngal. pour moom mu mën a xam fan lay teg tànkam. am cursus bu normal bu muy jàngee xam lan mooy abajada. xam lan mooy hawaza xam lan mooy ABC. xam nañ lay liire maanaam jàng pour ndar képp dëkkam. ak li nga xamante ni moom moo ko wër. oustaz bu ma la déggee. pour nga jàng. pour xam il fallait que nga yaru. il faut baa kay mi ngi noonu nga yaru. xam nga lan moo tax li nga wax ni ma dëggalu ko. Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla lan la ko wax. moom mooy sunu modèle. dëgg la sunu borom daf ni woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wa innaka la ala xuluqin azim. kon ak loo mën a am ci àdduna. soo bëggee mu dox rek. faw nga am benn modèle. faw nga am repère. Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ ñu royloo. mais biñ ñu koy royloo jikkoom moo tax mu royloo ñu ko. jikko ba mu yor. muy jikko bi mu yor moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax gis nga même baat bi Hadji Modou nañ ci taxaw. faw ñu insister si gis nga baatu jikko. baatu olof bu ñu yàq la. dëgg la. ndax baat bi nekkul woon jikko. baat bi jiw ko la woon jiw ko. waaye baat bi dafa diis ba nga xamante ni. mënuñu wax baatu jiw ko ñu indi ko rek dagg waaw bi daal di wax baatu jikko. da ngay dégg wolof di wax naan. nit ki li muy gënee moroomam buy sangu du ko summi te moom mooy jikko. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xoolal Modou Fall yàlla dafa fekk waa Màkka doon ko wax naan ko azkan nasabi. alal xasabi. kullal arabi fii xidmati yàlla ni ko du doxin. parce que waa Màkka dañ ko doon wax moom yonent bi naan ko yaa fi gën bàjjan. yaa fi gën giir yaa fi gën famille yàlla ni ko tegal boobu suuf du dox. li nga xamante ni moom mooy jikko ni ko wa innaka la ala xuluqin azim. mais aay bi li muy neex baatu jikko Moodu. yàlla ku fonk yonent bi la. parce que al azim dafa bokk ci turu yàlla yi. yàlla daal di koy jël ñambaas ko li nga xamante ni moom mooy aaya bi moo tax mag ñi di wax naan ñambaas yàqul sër bu fekkee du yëbb. ndax wa innaka la ala xuluqin azim. ndeysaan. moo tax gis nga. baatu yar Moodu dañ ci war a taxaw bu baax a baax. baatu éducation te jamono ji sax dafa jot pour ñu yar. xam nga lu tax. xoolal bu dee wolof da ngay dégg ñun la diw dafa yaru. diw ku am melokaan la. dëgg la. diw ku am jikko la. bu dee tubaab yar. da koy woowee éducation. da koy woowee moral. da koy woowee vertu. da koy woowee comportement da koy woowee éthique. Moodu lan moo tax muy wolof. muy tubaab bi muy arabe bi ñu jox ko plusieurs noms wala plusieurs définitions. moo lay wan ni la kon lu ñu fonk la lu ñu bëgg la lu ñu war a bàyyi xel la. waaye oustaz. ñu ñëw tamit ba tey génnuñu ci yar. parce que yaru démb ak yaru tey am na différent. waaw. yaru démb ak yaru tey. am na benn wuute bu leen wuute. lu tax loolu. bu fekkee yaru démb la. waaw. mën naa la jox ñetti exemple yoo xam ne doy na sëkk ci démb. démb Moodu man dama daan fekk sa doom mu def naka sa dul noonu. waaw ma corriger ko ma jubbanti ko. soo demee boole sa wayjur sax sa wayjur da la cay dóoral tegaat la ca laneen la cay tegal. léegi loolu amatul. mais léegi amatul xam nga lan moo tax. waaw dafa am lu ñuy tuddee droit de l'enfant. ñun ñi nga xam ne ci école lañ nekk di jàngale. ñemeetuñu dóor benn xale ndax buñ ko dóoree dafa am luy dal suñu kaw mooy droit
ay droit yoo xamante ni dañ koy teg suñu kaw moo tax boo xoolee la plupart baatu droit ba mu ñëwee ba léegi ci la yu bëri daal di yàqu droit de la femme waaw droit de l'enfant waaw droit de nangam droit kon boo xoolee kon démb yooyu yëpp amul woon moo tax da ngay xool da ngay dégg ku naan la droit waaw boo déggatee Modou ku lay wax sama droit rek laaj ko ndax def na devoir am ba pare ndax moom def na devoir am ba pare moo tax dañ lay wax al waajibaat qabla al ibaadaat kon droit baax na waaye balaa nit di laaj li nga xamante ni mooy ay droit am mais na wax moom est-ce que moom en âme et conscience def na li nga xamante ni moom mooy ay li nga xamante ni mooy ay devoir am ba tey léegi sànq jox naa la benn exemple ci correction bi nga doon def doomu jàmbur démb amoon nga daal di koy dóor te dara du la ci fekk dëgg la da nga doon gis yar démb ni ñu doon yaree démb waaw ñun ñëpp dañ doon toog ci benn bool papa toog yaay toog ku nekk di xool sa morom gis nga xool boobu ngay xool sa morom mu xool la dafa am lu muy def ci biir yar bi boo dugalee sa li nga xamante ni moom mooy sa loxo ci biir bool bi waaw ñu ni la fii nga war a yam di la canaliser di la jàngal sax li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàng xam nga lekk dafa am teggin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu jàngal ni ñu yaa xulaamu sammillaaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika mag ñi xadis boobu lañ jël doon ci doon liggéey yonent bi moom orienté nañu ne ci lu bare bare li muy xat jamono ji li muy léeg-léeg oustaz Makhtar yonent bi orienté nañu te wan nañu yoon bi xam nga lu tax mu orienté ñu waaw mën naa la jox ñaar ci bool bi yonent bi daf ni yow ndaw bi sooy lekk na nga wax bismillah dëgg la pour avoir la protection totale parce que lépp lu ñu teg ñu koy lekk boo ci xasee wax bismillah yàlla mën na la musal wallaay ndeysaan bi ci des mu ni yow xale bi sooy lekk lekkal li sa kanam booy lekkeel sa ndeyjoor gis nga kon biir bool bi moo du démb boo ci daan lekk nga toog ak sa papa sa maam sa bàjjon ñun ñëpp bool boobu dafa am lu ñu la doon jàngal parce que toog boobu moo doon indi union daan indi entente daan indi solidarité daan indi progression ci biir bool bi lañ lay yaree kon loo ciy dégg ndekete yar danga war a am contact direct ak ci ngay yar kon bool bi dama la jege woon ma lay gis ma lay wax moo tax yar bi léegi li tax mu échoué yow Modou doo gisati sa doom doo gisati sa soxna parce que Serigne Moustapha dafa jàngale ni yar day fekk nga tal ko lu mu jàngale dëgg la nee na yar day fekk nga tal ko mais talatuñu yar ndax dëkk bu metti conjoncture bi dafa metti uti dépense uti nangam day fekk nga tal ko mais oustaz kon ñàkk yar bi parent bi am na ci responsabilité bu baree parce que tamit bu fekkee yow taloo yar say doom duñ yaru te bëggoo jàmbur yaral la say doom dëgg la est-ce que loolu du poser problème oustaz Hadj Modou moo tax mbir mi yar bi responsabilité partagée la xam nga tax mu nekk responsabilité partagée waaw Modou démb ak bëkk démb kan moo doon yar boo xoolee démb ak bëkki démb kër gi moo doon yar muy sa bàjjan ak sa maam waaw kër gi boo fa génnee da ngay dem école sa maître moo la daan yar parce que kenn ñemewul woon gis sa maître ci mbedd gis ko taxaw da ngay daw man su ma fàttaliku bi ma doon jàng su ma saan dimanche ci ngoon su ma mësaan gis ki may jàngal rek man mbedd bi pare naa ci parce que maa ngi xalaat lundi su ma demee dóor yi may dóor wala su ma demee sanctionné bi may sanctionné kon Modou gis nga yaa ngi may jox benn exemple kon kër gi démb danaan yar dafa échoué te yar bi dafa amoon solo parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni fa innal arqa dasaas moo tax bàjjan da daan yar tante dafay yar moo tax ngay dégg wolof naan bàjjan mooy baay kon kër gi dañ la fi doon yar mais dafa échoué actuellement nii kon bu ma la déggee mën naa ni jamono changé na bu baax sax parce que li tax jamono changé bu njëkk kër yi boo ci mësaan dugg ñi ngi fee ci xale yi ñi ngi fee ci ndaw ñi mais léegi loolu amatul kër gi boo ci duggaan maam bi nga xam ne dafa doon yar kër yi am maam yi talatuñ dara lu dul jël seen portable nekk ci WhatsApp bi ba xale bi sax buy def lenn la nga xamante ne duñ ko bàyyi xel te aussi tamit si li ma jàpp wàllu yar bi am na li ko gën a yàq maanaam mooy réseaux sociaux yi am na li mu defar mais am na lu mu yàq te booy xool li mu ba tey ñi ngi ci yar booy xool li mu yàq mu ëpp que li mu defar
et Modou da nga wax lu am solo muy éducation ak li nga xamante ni mooy réseaux sociaux yi. waaw. dama ciy seetaan benn documentaire barki démb. benn xale. waaw. papam ak yaayam dañu nekk ci biir kër gi. mot de vente jàpp ko biir buy metti mu ñëw ci yaay ji di def geste parce que xale la 3 ans 4 ans. yaay ji déggu ko faalew ko mi ngi topp téléphone bi rek. kooku amul temps wu yar. amul temps wu yar. déedéet moo tax gis nga yar. day fekk nga tal ko. day fekk nga tal ko yaa ngi wax lu am solo nag. yar day fekk nga tal ko. yaa ngi wax lu am solo. yar day fekk nga tal ko baat bu am solo nañ ko jàpp ci biir émission bi. yar day fekk nga tal ko moo tax Serigne Moustapha dafa jàngale ni. kër bu fekkee waajur bi joxe dépense rek ak lekk ak naan kër googu hôtel la parce que ku dem hôtel lan moo fa am. lekk ak tëdd naan moo am ci hôtel. kon ndekete kër dina nekk hôtel te duñ ko yëg. xontu ak yar du benn. xontu ak yar duñu benn mooy li ngay wax nii. yar ak yafal du benn. yar ak yafal du benn. xontu ak yar du benn. waaw. yar ak yafal du benn. waaye léegi parents yi yaratuñu mais dañuy yafal. dañuy yafal. te mooy joxe dépense xale bi na ndékki na añ xooloo fu mu fanaan. waaw xooloo kan lay waxal. xamoo xale bi li ci njëkk mooy nga utal ko àndandoo. oustaz man kon bu ma la déggee xale bi toon muccam ak rawam ak éducation am ak yarom ak yaru mi ngi ci waajur bi. mi ngi ci waajur bi. waaye moo dul sori na sax. xam nga fan la commencé yaru xale bi. waaw. mi ngi commencé ci choix bi seet ki ngay bëgganteel d'abord. tànn ki ngay tànn waajur wa ka ngay tànn. sabab ba. sabab ba. c'est mooy al ixtiyaar mooy le choix. gis nga moo tax dañ lay wax ni la. koo bëggul mu nekk sa baayu doom bul ànd ak moom. moo tax jigéen bu nekk na am fulla ak fayda ci boppam. bu Hadj Modou Fall ñëwee ci yow. ni la dama laa bëgg. dëgg la. bul nangu bul bañ seetal ndax bëgg nga Modou Fall nekk sa baayu doom. su fekkee bëgg nga mu nekk sa baayu doom rek yow nangul loolu. parce que bu fekkee bëgg nga ko rek moom boo amee doom ñi melokaan walay mel. waaw. moo tax ci choix bi d'abord ca tànn ba fa la yëfee nekk. tànn ba moo tax Serigne Cheikh doon ko jàngale waxoon ni 40 ans avant sa naissance la ñu yar xale. xale dañ koy yar. 40 ans avant sa naissance. gis nga mag ñi dañ koy def. soo ñëwee seen kër di bëgg seen doom ci yar. dañ naan ci doomu kan la. ci ban famille. parce que ci yar am na famille yoo xam ne duñu famille sëykat. am na ñoo xamante ni duñu famille nangam duñu famille nangam mag yi yooyu yëpp dañ ko doon xool. ci jamono jooju. ci jamono jooju dañ ko doon xool ci ban famille nga bokk. mu nekk loo xamante ni kon yar. waaye léegi nag dañuy xool yan million nga am. voilà mu ngi noonu. wax jaa ngi noonu. xam nga bu njëkk yaa ko wax. mag ñi dañ doon xool ci ban famille nga bokk. wala ñu xool ci ban askan. wala kii fa mu jógee fana. waaye léegi loolu amatul. léegi boo ñëwee ci kër gi li ñuy njëkk a xool. ban oto nga yor. ban oto nga yor. li ñuy njëkk a xool ban jeesneer nga sol. li ñuy njëkk a xool ban portable nga yor. te amaan na loolu yëpp sax nga yow nga incarné. amoo ko nga dugg ci la nga xamante ni mooy ni ma la ko waxee dañ la tànnloo waaye tànnoo ka nga xamante ni moo war a nekk sa bàyyi doom ëllëg ngir ëllëg sa doom mën a am taxawaay bu baax wala mu am wéeruwaay bu baax. yow nag jamono la jàpp jamonoy tey moo la jàpp. ba nga dugg ci la nga xamante ni ëllëg conséquences yi day ñëw. kon bu ñu delluwaatee ci yar rek. parent bi moo ci ëpp responsabilité sax ka xale bi. parce que xale bi moo nit la xamul parce que xale à bas âge xamul dañ la war a xamal. ki la war a xamal nag bu xamulee. ku lay xamal yow. ku lay xamal dëgg la. Hadj Modou ni nga ko waxee noonu la demee. xam nga parents yi bu njëkkoon. ñoom ay superviseur lañu woon. pour gën a dëggalal li ngay wax. dëgg la superviseur. mais léegi ay viseur lañ. léegi ay viseur ak superviseur. du ñu benn superviseur. waaw mooy xale bi. waaw da nga koy xool. xool droit yi assurer ko protéger ko xool ci lu muy dugg ak ci lu muy nekk di ko superviser di ko caytu di ko saytu. maanaam ci lu muy dugg yow. lu muy dugg rek da nga ko war a xam yow waajur bi. waaye léegi ay viseur lañ superviseur tuñ dafa am ku ñuy viser mooy li nga wax sànq. waaw kan mooy seet sama doom. lan la am ñaata la am doomu diw jëlañ ko moo tax ñaari baat yu am solo la. baatu superviseur bi ak baatu viseur bi ci yar bi ba tey à l'heure actuelle waajur yi am na ñoo xam ne nag suiveur lañ. superviseur lañ. mais am na ñoo xamante ne ay viseur lañ. ay viseur lañ. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu jàngaloon Hadji Modou. ni sa doom. de 0 à 7 ans na nga ko yar. na nga ko yar. waxul nañ ko jàngal de. nañ ko yar
de 7 à 14 ans nga daal di koy jàngal. 14 ans à 21 ans nga foo jëm nga ànd ak moom di ko responsabiliser est-ce que xam nga kër yi ba ci kër yi sax. li tax yar bi gën a des du ñu responsabiliser xale yi. éducation à la responsabilité. da ngay gis xale sax bu bëggee def jëfinu kilifa ñu ne ko non yow xale nga. ñii def psychologie de l'enfant dañ koy jàngale. di yar wàllu xale. xam nga dañuy wax ni ñoom ñii def psychologie de l'enfant ñoom boo leen laajee xale dañuy wax de 0 à 7 ans moom mooy xale. mais ci biir kër yi dafa war a am ay tâches pratiques yu ñu war a joxe soo amee say doom ci éducation bi. waaw mooy nga ne xale bi yow. bëgguma benn dàll daal di traîner fii nii ci kër gi lépp luy dàll dee ko ber à côté. benn xale bi nga ni ko yow courant bi yow yaa koy fay. benn xale bi nga ni ko dénk naa la kër gi kuy génn seetal ma ak ku dul tàggoo. ku nekk nga am responsabilité nga jox leen benn responsabilité bu ñuy téye. bu ñu demee ba màgg ak moom dañ ciy yaru. waaye tamit dañuy nekk ay kilifa nekk ay responsable loolu la ñuy tuddee éducation à la responsabilité. loolu la ñuy tuddee éducation à la responsabilité. loolu d'accord naa waaye oustaz. yéen tey dafa jot. yéen ñi nga xam ni boo leen waxee nit ñi dañ leen di déglu. yéen ñi nga xam ne oustaz ngeen yéen ñi nga xam ne ay yarkat ngeen yéen tey dafa jot. ñu teg leen loxo mooy yëpp la nga xamante ni yar. daf koy soxla. ñu utal leen jumtukaay yooyu noonu. yéen jamono ji président bi sax war na leen mën a recevoir. palais. ngeen wax seen doxin seen ni ngeen gisee réew mi di ko doxee. ci wàllum yar. ak ci wàllum xale yi. parce que man su ma déggee tey yow ku la dégg dina yaru. woy parce que yow mën nga wax ak ñetti génération. mën nga wax ak xale bi. mën nga wax ak mag mi mën nga wax ak waajur yi. parce que yi ngay wax yëpp. njëriñ la ci ku ci sukkandiku xam li nga bëgg xam fi nga jëm. boo jàppee ci sa wax yi ëllëg mën nga mucc. kon oustaz yéen ban responsabilité ngeen am ci yar. waaw Modou yaa ngi indi. laaj bu am solo. baatu responsabilité bi ñu am ci yar. parce que tamit ji ngi ñëw li xew barki démb ñàkk responsabilité moo tax mu xew ci ñi nga xamante ni ba mbir mi jotee war nañ waxuñu. parce que période bu nekk ak li mu laaj. jamono ju nekk ak li mu laaj. actualité bu nekk ak li mu laaj. parce que am na nga xam ne xamula kooku faw ñu xamal ko mais naka lañ koy xamalee da ngay dem ba këram pour waxtaan ak moom non da ngay dem fi nga war a waxee fa wala da ngay takk ay rajo wax pour ñu dégg la pour ëllëg waajur yi bu ko fa naree dugal doomam mu xool la ko oustaz Makhtar waxoon. ne lii bu ko defee ëllëg mën na ci am yaraange wala. ëllëg mën na ci am yàqalite la nga xamante ni mën na ko yàqal ci vie am dara wala mu yàqal ko ci comportement am dara. est-ce que jotul kon oustaz yéen ngeen taxaw temm bu leen toog bu leen tëdd bu leen nelaw pour réew mi xale yi mën a tegu ci yoon. pour réew mi xale yi mën a tegu ci yoon. waaw gis nga booy suivre actualité 31 décembre am na lu xew Sénégal. waaw foofu sax lañ bëggoon ñëw oustaz foofu foog nga ñëw fi parce que 31 décembre. gis nañ ci la nga xamante ni na ko mag ñi doon defee. wala na ko jamono doon defee bu njëkk. ak léegi doonatul benn. léegi bu ñu sàgganul réew mi guerre dina fi am. parce que tamit li nga nàmp loolu ngay gàll. parce que bu fekkente ni yow da ngay roy la nga xamante ni lii safaan la lay indil ëllëg. nga nekk xale. sa waajur di ko seetaan am na ñoo xam seen waajur ñoo leen dem jëndali pétaal yi. jox leen dem jëndi pétaal yi dëgg loolu oustaz. ba responsabilité yéen ngeen ci war a taxaw oustaz. waaw responsabilité biñ ci am rek. mooy xale bi. waaw xale bi. fokk ñu xamaat li ñuy tuddee psychologie de l'enfant. mooy xale bi dafa am nu muy dundee. waaw waaye xale bi dafa am lu ñuy tuddee besoin de l'enfant moom dafa am yu mu soxla. waaye xale bi dafa am lu ñuy tuddee dafa am fu mu dëkk ndax dañuy jàngal psychologie de l'enfant. wala connaissance. waaw et besoin de l'enfant ak milieu d'origine. waaw mais xale boobu doon taal pétard keroog ani yaayam ani papaam. fan lañ nekkoon. est-ce que. boo xoolee démb ak bëkk démb mag ñi ni ñu daan yaree ci 31 décembre. bëri na façon yar yi am. wax naa ko sama introduction ma ni. waaw société bu nekk ak ni muy yaree. Occident yi. dafa am nu ñuy yaree. waaw africain yi dañ fa am nu ñuy yaree. ñun Sénégal dafa am nu ñuy yaree. dafa am nu ñuy yaree. mais boo xoolee Occident yi ñoom duñ sax yar. duñ def éducation. waaw ñoom
li nga xamante ni moom lañ lay defal mooy dañuy fexe nga am lu ñu tudde instruction. éducation ak instruction du benn mot. du benn. éducation dañ lay yar ba nga am jikko. ñu forger la ci ba doo tala saaga. doo tala xuloo doo tala xeex. mais nag instruction ay baat yu ñu lay def loola tubaab bi moom loolu lay def doomam. day fexe ba doomam mën a woote allo 18. day fexe ba doomam mën a toog ci li nga xamante ni moom mooy table. day fexe ba doomam mën a lekk li nga xamante ni moom mooy fourchette. day fexe ba doomam base préliminaire yooyu mu daal di koy xam. waa xoolal ki ñu jàng loolu lépp mu xam ko ba pare après papa mu pa wax wala maamam mu ni ko papa tu mens. est-ce que. ana yar bi kon. gisuma ko de. kon yar bi amul. amul. kon moo tax ñun ñoo gën a pur le ñun ñoo ëpp solo parce que ñun yar la ñuy def te ñun dafa am secteur yu ñuy yaree. ñun kër gi dafay yar. école bi dafay yar. société dafay yar. la rue dafay yar mu amaat beneen yar bu am muy même les daayira léegi dañuy yar ci biir yar boobu noonu yow yaraax bi nga dëkk. 24 décembre ak 31 décembre nan lañ koy feetoo waa yaraax mooy gàmmu la ñuy organiser ak ay tàkkusaan. kii 31 bi gàmmu laa demoon gàmmu 31 gàmmu gi décembre 31 nga demoon. waaw man 24 décembre tàkkusaan laa demoon. xoolal loolu. nga gis ni kon. foofu la ñuy forger xale yi ci wàllu roox. kon wax naa la xale bi dañ ko war a yaral li nga xamante ni mooy xelam. dañ ko war a yaral li nga xamante ni moom mooy yaram. waaye ruux bi tamit dañ ko war a yaral xam nga lu tax. waaw kullu mawludin yuladu ala alfitrati salima. fa abawaaw yu hawidaanihi aw yu majjisaani aw yu nasiraani. est-ce que. moo tax xale bu nekk. page vierge la. xale bu juddoo rek page vierge la kan naqsh fil hajar. xamul dara. li lay wan ni la xale. page vierge la. gis nga xaaji ci yar. pour nga jàngal ko xale. dëgg la soo tabaxoon fii benn tabax léegi bu tooy. waaw nga bind ci tey la lan. tey le 3 janvier. 2025. waaw boo ko ci rëddoon. bu xasee ba wow jeex na fii ak 1000 ans du jeex. parce que da nga fa fekk lu dara amul nga def ko fa moo tax du jeex. wallaay ndeysaan. moo tax gis nga ci yar bi xale bi. yi ñu gën a banaliser ñun ci yar duñ ko wax. déedéet. xam nga mooy lan. mooy xale bi amoo droit sax muy sangu sax nga def ko yaramu nen muy dem ci toilette bi te ñun dañ koy def. xale bi da nga ko war a nëbbal li nga xamante ni mooy cëram. surtout amoo droit xale bi ci droit de l'enfant sax amoo droit nga def xale bi futti ko def ko yaramu neen mu daal di dem ci toilette bi. ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na fa innal bud'a wahidun wa ma'aha mislu lazi ma'aha. te ñun dañ koy def muy benn wallaay ndeysaan. bi ci des tamit mooy ci yar bi xàmmeewuñu ñun yar ak xaacu. xàmmeewuñ ko way juri jigéen ñi dañuy xaacu rek mais bul fàtte ni nag jigéen moo liñ koy doyee ci kër gi mooy uuf ak boof. moo tax góor dafa war a dem génn dem uti dépense. ndax moom lañ dénk ndaw si. waaye jigéen moo war a yar nekk ci kër bi assurer protection wu xale bi jàngal ko éduquer ko. waaw mais oustaz léegi bu ko jigéen ñi talatul xale bi nan lay yaroo. mooy tax xale bi du mën a yaru. dafa am ki koy yar ki koy yar. bokkul da koy jox loo xamante ni du personnalité am xale bi ki koy yar mooy téléphone moo koy yar. xale bi TikTok moo koy yar. xale bi keneen moo koy yar. oustaz foofu kenn mënu fa yaroo. yombul. kenn mënu fa yaroo. yombul téléphone TikTok. WhatsApp Facebook kenn mënu fa yaroo. léegi moo ñuy yar. da nga fay yaradi koo kay. waaw parce que doo fa yaroo. xam nga yooyu nga tudd noonu yëpp réseaux sociaux yëpp benn baatu wolof tënk na ko. mooy moom la ñuy wooyee mbedd mi. te mbedd mi du yar. Facebook mbedd mi la. TikTok mbedd mi la. nangam mbedd mi la mbedd mi. moo tax ñun dañu bàyyi l'islam bi nga xamante ni moom la ñu waxoon ni moom moo ñuy yar. suñu parents yi talatuñ ñu yar superviser tuñu moo tax xale yi di def nee naa li xew keroog. mais am na parents yi nga xamante ni tey. soo leen waxee waxu réseaux sociaux wala nga wax leen waxu téléphone ñun la jamono ko laaj. xam nga li ko weddi dafa am benn sénégalaise bu ko weddi. waaw xale bu ko weddi. waaw mooy xale bi nga xamante ni moo jël BFM première ci Sénégal cette année ci musul am téléphone te moo jël élève la. moo jël première ci seen centre. te Sénégal Fatick bii la dëkk wala ci région yi la dëkk ana téléphone am te dañ naan la téléphone ci ngay jàngee. mënuma ko ñàkk nangam ak nangam téléphone bi. te ñun suñu jàng amul woon téléphone oustaz. ñuy jàng te ñun ñoo dàq jàng ka xale yi. mën nañ jàng téléphone bi sax. waaw xam nga man damay wax ni tout net n'est pas net. waaw internet bi du lu ci nekk lépp moo baax am na lu positif am na lu négatif moo tax boo demee tubaab yi dafa am lu ñuy tuddee autorité parentale. waaw sa doom boo ko jëndalee téléphone. téléphone da nga ko war a utal code
di ko superviser même boo liggéeyee mën nga ko bàyyi ak téléphone bi ngay xool ci ban site lay dugg fan lay dugg nangam ak nangam xam nga maa ngi la koy wax sànq ci yar bi ba tey. waaw. Moodu boo toogee ni sa doom mu jege la. ngeen di seetaan télé. waaw. mais mën nga ko yar ci seetaan bi. image bu ñëwee boo xamante ni baaxul wala nangam bul ko rus ni sama doom la. taxawal ci image bi nga jàngal ko image même bu dee image ba lii nii lañ ko seetaanee mais nii lay demee mu nekk pédagogie par l'exemple mais ñun duñ ko def. ñun duñ ko def kon yar bi wax naa la xale yi taal keroog pétard. baat bi ma ci gën a métti mooy baatu guerre lañ ko tuddee. yàlla na ci yàlla musal wala oustaz loolu nag loolu waa léegi loolu oustaz lan moo ci responsabilité état. état. waaw. am na ci responsabilité. waaw. waaye parents yi am nañ ci responsabilité xam nga. xale mais jour fête la oustaz. jour fête la. waaw jour fête la mais da ngay canaliser sa njaboot. mais fête da ngay bàyyi say doom ñu dem fête. waaw moom laa fête. boo téye xale bi ci kër gi. ne ko yow doo feetu. te ay moroom di feetu. waaw moom laa lay wax. mën na perturber xale bi. waaw xam nga yar. waaw. dafa bëri ay façon. waaw. sa doom bu fekkee benn bés rek nga koy yar da ngay bàyyi ba 31 décembre dañ la wax nga yar ko. nga yar ko waxuñu la nga bàyyi ba 31 décembre nga yar ko. maanaam nga xamal ko àdduna avant lee di ñëw. lee bu ñëwee moom lan moo ko ci war. lan moo ko ci war ak ban responsabilité la ci war moom moo ko ci war. xam nga xale bi génn ba daal di gaañu ci affaire bi. ci yar waaw. li ngay war a njëkk laaj mooy moom ana papam ana yaayam. pourtant sama doom dafay feetu génn na. sama doom moom day feetu génn na. léegi nag génn na dem na feetu. mais gaañu na tey jii nii. xam nga ñun dañu jàngal responsabilité civile et pénale. waaw te mooy xale bi. waaw da nga ko war a observer. da nga ko war a superviser da nga ko war a bàyyi xel. waaw xale bi nga bàyyi Moodu mu génn ba dara dal ko ci mbedd mi. qui est responsable malgré da nga bëggoon li ko neex. waaw xam nga dama lay jox benn anecdote. waaw mais xale yi fu ñuy dem oustaz mënoo leen xam. xale yi bu ñu génnee di dem di foowi ñu tàgg la kër oustaz Maxtaar ñëw sama kër. gaañoo sama kër. waaw loolu laneen la. wala yow xale bi bu génnee da nga war a topp si ginnaawam xool ban kër lay dem. xam nga xale lu tax xale bi di la tàggu kër oustaz Maxtaar di dem kër oustaz Modou Fall mooy yar bee des jaaduwul parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na al kazibu yu jaanibul iman. xale bi mi ngi fen tawarul fen. parce que xale bi bu gisee loolu des fois da koy gis si wéyul jur wa. parce que man magum jëmm day toog nga nekk yaraax. ñu woo la téléphone nga ni maa ngi Pikine. wala maa ngi nii ci terre bi. wala maa ngi nii ci oto yi. loolu nag xale bi bu ko gisee day jàpp ni loolu roy lu baax la suba nag moom moo xale boobu noonu moo tax suñu delloo ci yar rek. parent bi daf ci am responsabilité bu rëy parce que nit ki. li nga jàng loolu ngay tari. Hadj Modou waaw. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na. kullukum raain wa kullukum mas'ulun an raiyatihi. kon oustaz am na ay parents yi ñu war a yaraat oustaz. bu baree. parents yi am na parents yoo xam ni seen doom ñoo leen gën a yaru. yaruwuñu seen doom ñoo leen gën a yaru. parce que am na la nga xam ni ndaw bi bu ko gisee. rek ma nga ko jëlee ca way jur wa. mu ngi ko jëlee ci way jur doom ja nday ja. waaw wax bu am solo boobu. kon gis nga oustaz. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ni kenn ku nekk ci yéen sàmm nga. te ku nekk dinañ ko laaj. nan nga sàmm nan la sàmmi woon njabootam. baat bu am solo la. moo tax te pourtant nit ñi bàyyiwuñ ci sax xel. du ku nekk moo war a am borom kër bàyyiwuñ ci sax xel. borom kër du ku nekk moo ko war a am. du ku nekk moo war a am soxna. du ku nekk tamit moo war a am doom du ku nekk moo war a yar parce que ñëpp mënuñu yar. déedéet. yar dafa am ñu ko yàlla jagleel. déedéet. dafa am moo tax. dafa amoon benn xale ci wàllu yar. xam nga mag naan la lépp à la base la. dafa am benn xale oustaz ci wàllu yar mu nekk ci àll bi ñu jox ko fukki gàtt mu koy sàmm. benn waaye gis ko ci àll bi muy sàmm. mu ni ko dama bëggoon ne nga jaay ma benn gàtt. ci gàtt yi waaw. soo demee nga wax ki la yónni. nga ni ko till bi moo ko lekk. xale bi xam nga lu mu ko tontu. waaw. mu ni ko wa ayna Allah. man jamono bi may def loolu ana yàlla. mais xale boobu kan moo ko jàngal ni ko yàlla am na. kan moo ko jàngal ni ko yàlla am na. kon ay waajuram inculqué nañ ko ay valeurs yoo xamante ni fu mu dem dafay bàyyi yàlla. moo tax man la affaire bi c'est la base éducation à la base moom moo amatul. xale boobu mbokk mi daw. fa asbaxa yataraddat wa ayna allah wa ayna allah wa ayna allah mbokk mi ko doon. xale bu ndaw. boo ni jaay ma benn gàtt. nga dem wax ki la yónni till bi moo ko lekk ma jox ko xaalis mu ni ko jamono bi ma koy def ana yàlla. parce que alayya raqibun
c'est kon xale boobu xam na responsabilité. xam na responsabilité. waaw te xam na ni VAR am na. dëgg la. VAR am na. waaw moo tax gis nga xam nga dañuy wax naan ci football xam nga VAR am na. waaw mais VAR alquran moo ko njëkk a tudd. moo ko njëkk a andi. waaw yawma tashhadu aydihim wa arjuluhum bimaa kaanu yaksibuun mais loolu moom mooy VAR. maa la ko yàlla wax nee na yawmal xiyaam bu ngeen ñëwee. caméra yi laay teg kenn ku nekk li nga doon wax di nga ko wax. moo tax sama mbokk mi yàlla na ko yàlla yërëm Modou Kan Caam daf ma waxoon ni. amiin waay. magnétophone tuddul magnétophone mënuta fen la tudd. mënuta fen déedéet. mu ni waaw vidéo waaw. tuddul vidéo weddi woo la tudd. weddi woo. dafa yow am bu ñu solo. tegee sa vidéo weddi woo yaa ko def. yaa ko def. waaw. yaa ko def. kon gis nga kon li ma la doon wax ñu delluwaat. waaw. sa doom dafa bëgg a dem feetu dalay tàgg fii dem fee. waaw way jur bi am na ci part de responsabilité. waaw. parce que war nga ko jàngal ni ko fen xamoo ni yonent bi sànq day aaye ku wax sa doom noppil ma may la tàngal mu noppi may woo ko tàngal fen nga. fen nga waaw dëgg la. te inna allaha yaktubu al kisba wal kuzayba. oustaz kon ñiy fen bare na de. maanaam gis nga boo bëggee dégg-dégg Hadji Modou. waaw. yar. waaw ñun fiñ ko teg àggul foofu. àggul foofu maanaam yu ndaw la. nee naa la xale bi waruñu ko def yaramu neen. waaw te dañ koy def yaramu neen ci biir kër te gi. loolu ci yar la bokk. yar xale bi warul dem école daal di froissé. waaw yaa ngi koy jàngal personnalité ak dignité. waaw xale bi war nga ko jox 200 mu dem école du faale ki nga xam ni moo am 1000 francs yaa ngi koy jàngal ngor. yaa ngi koy jàngal jom. yooyu nga xamante ni dafa manqué léegi crise des valeurs. waaw ngor. jom fulla fayda fa la yar bi di commencé. te mooy mais oustaz yi nga wax ni yëpp tamit ku ko bëgg noo koy amee. wallaay boo ko amee delluwaat ci li nga xamante ni mooy éducation religieuse. ki ko bëgg yi nga wax nii yëpp njariñ la te yi nga wax nii yëpp ku ci jaar mucc waaye ku ko bëgg nooy def ba am ko ak jamono ji ni mu mel ak yar ni mu jafee jamono ji oustaz. waaw loolu tamit problème la. Hadj Modou wax nga ko. waaw yar. waaw jafe na jafewul. waaw. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. oustaz dafa Makhtar waxoon ni ci yar. aha moom dañ ko laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. benn waay moo ko gis rek ni ko yaa rasulallah man addabaka kan moo la yar. moom yonent bi. moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni ko addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Serigne Moustapha moo ko firi scientifiquement. waaw te mooy yàlla moo ma yaral addabani rabbi. waaw yàlla moo ma yaral boppam. waaw. waaw fa ma participer ci yar bi ahsana ta'dibi yar bi daal di antu ça veut dire kon participation la xale bi même bu fekkee parent am dañ koy yar sax moom dafay participer ci biir yar su ma la déggee maanaam yow li la yàlla defal. yow yaa mën a góorgóorlu ba wane loolu. si que naka ngay góorgóorloo te yàlla bu la defee ngay baax da nga bu la defee nga baax. defal jëfinu ku baax. defal jëfinu ku baax. waaw kay kon moo tax yonent bi ni yàlla moo ma yar. ndeysaan ma participer gis waaye nga am naa ci responsabilité. am naa ci mu participer ci yar bi. ndeysaan moo tax yàlla lépp lu mu lay jox. da lay natt pour nga participer. wallaay ndeysaan. mais xamoon ni yonent yàlla sunu borom noonu la def Sayyidatuna Maryam. ah bon. Sayyidatuna Maryam. fa histoire ba jaar duma fa ñëw. la Vierge Marie waaw ca ëmb ba imbi ba. waaw kenn newu fa mook malaaka ba. mais bi ko yàlla maye doom xam nga lu mu ko wax. daf ni ko wa huzzi participer. waaw wa huzzi bi jizin naxlat. dëgg la du saaqatan lay rutabaat. participer il faut nga participer. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam participation bi mu def ci yar bi. waaw moom tamit la Sayyidatuna Maryama def noonu la ko sa maam Babacar Si defee. maam Babacar Si. est-ce que ndeysaan dafa toog rek naar bi gis ko ci gàpparu bi. wallaay ndeysaan ci sellate bi faa ngay dem ma sa mu jawaar laaj ko ni ko mu laaj ni mii kii lan moo tax mu toog nii rek. lay ndeysaan ci sellate bi ñu tontu ko ni ko li annahu yata'addabu ma'al haqq. parce que yàlla mi bëtam waxin la teggeekuwul ci moom lay bañ mu gis ko mu daal di rus. moo tax kalimaatuhu. xutawaatuhu laxazaatuhu addahat muqaddaratu wala tazila. wallaay ndeysaan kooku moo yaru ba fi kenn yarul nekkul moom la moom Seydi Aboubacar. wallaay ndeysaan pour wan ne la ñoom dañu yaru. oustaz kenn du Cheikh Seydi Aboubacar si Sidi Fagay dem ma mis yi jawaar. borom ba Dakar bi. oustaz kon yow su ma la déggee yar nekkul xale rek a ko war a def. déedéet. yar mag war na ko def. yar kilifa des fois nga gis kilifa gu yaradiku. des fois nga gis mag mu yaradiku. est-ce que xam nga bokk na ci ñàkk yar nii rek. waaw ñuy banaliser ñàkk yar. waaw. bu dul cas urgence nga nekk ci mbooloo conférence foo nekk. ci ñàkk duñ ci bàyyi xel dañ koy def. waaw loolu ci manque ñàkk yar la. ñàkk yar la nekk sa téléphone.
ñun ñëpp bàyyi ñu xel man dama koy def da nga koy def. waaw ñu ñëw ci programme ñu invité la. ñàkk yar nga nekk sa téléphone. nga nekk sa téléphone. waxuma nag téléphone boo xamante ni maanaam bu nekkul farata. waaw ñu wala wala yow kii nekk ci kii nekk ci jàkka ji nag di wuy téléphone wala kii nekk ci. ci armée li di wuy téléphone wala di WhatsApp. maanaam wax naa ko ci njëlbeen gis nga yar. waaw. mooy yu ndaw yooyu noonu parce que Serigne Cheikh daf ni poñe di ñooy taal ngànj yi. wallaay ndeysaan. mooy ci lekk bi. mais la moo tax mag ñi ci yar mën naa la wax juróomi baat yoo xam ne mag ñi dañ ko doon lu tax ñu lay wax ni la ku am baay du raxasoo benn loxo parce que benn loxo soo ko raxasoo doo set. te yooyu yëpp ci yar la bokk te yooyu yëpp ci yar la bokk. lu tax ñu ni la ku am baay du sol benn dàll. benn dàll boo ko solee looy nuróol. du yëfu nit sax. xoolal bi ma ci gën a neex pour assurer moo tax sécurité mag ñi dañ la doon wax ni la. et xale du jaar ci ginnaaw poto lampe. parce que poto lampe wóorul ak courant bi moo tax pour assurer sa sécurité moo tax. boo màggee ngay xam li la mag ñi doon. wallaay ndeysaan. kon mag ñi bëri na yoo xamante ni à bas âge lañ ko doon jàngal. yooyu la ñu war a indiwaat ñun yar fi ñu ko indi dafa kawe. xam nga sànq nee nga mais am na ay mag yu yaruwul. waaw loolu moom dëgg la moom yar mi ngi tàmbalee ci fekk xale mu toog ci chaise nga yëkkati ko teg sa kaw nee na mag mu yaru noonu lay def mais am na ñoo xamante ne bu ñu fekkee xale ci sa jógal. waroo fi toog bu ñu fekkee xale ci jàkk dañ leen loolu mag mu yaruwul moom moo koy def. mag mu yaru tegal satala ji yaa ngi yàq ndox. moo tax xale yi war nañ leen yar. waaw waaye mag ñi tamit man xoola Assane ak Ousseynou ci yar bi ñu fekkee mag mi doon jàng. ay waay sama sooy xëyaa ngoog Assane ak Ousseynou. ndeysaan dañu gis mag mi jàpp bi baaxul. ndeysaan ñu corriger ko pédagogiquement. ndeysaan. Assane ak Ousseynou. ni ko Assane yow daal yow maa la Assane daal di commencé jël jàpp bi normal jàpp bu baax. mag mi di leen xool ñuy jàpp. di leen xool fekk mi ñu jàng. doom yéen a yaru. wallaay ndeysaan jàngal nañ ko correction dafa dañ la jàngal ba jàngale sax correction nu ñuy. wallaay ndeysaan. nit xam nga nu ñuy corriger nit. mais yàlla moo ñu ko jàngal. ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal maw'izatil hasana wa jaadilhum billati ahsan ci correction la mais ci tarbiya lay delluwaat ci yar bi. ci tarbiya lay delluwaat. moo tax gis nga éducation ni ñu ko foog éducation laneen la mais nag ku nekk ak ni muy yaree wax naa la Occident yi ñoom ni ñu yaree seen doom. la ñuy jox seen doom loolu du éducation. waaw wax naa la xam nga ci yar. waaw am na fii sous région bi ñoo xam ne boo demee bu ñuy tuur ndox dañuy taxaw. dëgg la. mais ñun xoolu ñun ñuy def éducation religieuse. bu ñuy tuur li ñu lislaam sant ci yar bi. àggu suuf. wagu wisu jël ndox ak ya ca aju aja ci yar bi ak yeneen ak yeneen. wallaay ndeysaan. kon yar mu nekk loo xamante ni lu am solo la. mais yar bi tamit. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. lan la ko yàlla waxoon. lu mu ko waxoon. laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. ndeysaan. gis nga Modou. yar bi ñu ngi koy wax ci bu ñu ko jàngalee ba pare. foog ñu utalaat nit ñi modèle. utal leen repère. foo ñu utal leen modèle utal leen repère. mooy ku ñu war a roy. wan leen fi ñuy jaar wan leen ki ñu war a roy. kan lañ war a roy. jërëjëf. en tout cas daal bu dee jullit. waaw jullit moom. sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy roy waayam. pourtant kooku ku ko roy mucc de. ku ko roy mucc na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ku mel ni Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. gis nga ko. dafa roy yonent bi ba nuru yonent bi. ndeysaan. dafa roy yonent bi ba nuru yonent bi. ba nuru yonent bi. buy wax ci yonent bi. da ngay jàpp ni dafa dëkkoon ak yonent bi. kon nag ñoom. mag ñi ñoom. xam nañ fi leen yonent bi orienté. xam nañ fi leen yor. ñun kay ñun mujjub jamono ñun. ñoo mujj poussé bi mu gis nga ci yar bi moo sànq ci ut modèle nit da ngay ut modèle. modèle xam nga modèle ak mode duñu benn. ala mode dafa xew. Modou Fall boo xoolee ci ginnaaw jamono yi paase. waaw mais ñun ñëpp yëre yu xat la ñuy sol dañ koy dem ba mu nekk suñu taay mais loolu mode moom moo ko indi. mode moo ko indi. fekk ñun modèle lañ ñu wutloo utaloo ñu mode. kon te Serigne Cheikh Tidiane Sy mode ak modèle duñu benn. différent bi lan la. merci. mode mooy xewit lu xew. lu xew. xewit mooy modd rek. kon 31 décembre bi léegi booy def. def noonu loolu modd la rek ala modd la. dafa xew quoi. dafa xew kon aayut. déedéet du problème mu 31 décembre du problème mu aay na ak aayul. mais war nañ ko def waruñu ko def oustaz. même buñ koy def daal nañ ko encadré. comme ci éducation lañ nekk. parce que yow oustaz yow dañu leen gis 31 décembre. suñu feet la ñun wala. waaw moom laa la wax nee naa la 31 décembre du problème mu jullit ak du problème mu jullit du problème mu. du problème boobu léegi problème mu lan la. waaw gën na yaatu nag. gën na yaatu waaw gën na yaatu mais du problème mu jullit
ak li nga xamante ni mooy problème mu chrétien fête bi du problème mu. mais Oustaz gis naa 31 bi ngay joxe ay cadeau. waaw lan moo tax ma doon joxe cadeau. waaw man gis naa loolu Oustaz. moo tax maa ngi lay wax ni la. waaw koo gisati muy defati dara rek. waaw laaj ko benn baat. waaw baatu objectif nit ñi duñ ko laaj. lu waral mu koy def. waaw. Oustaz lu waral nga doon joxe cadeau. jërëjëf li tax ma doon joxe cadeau yi. dafa am association bu tudd waar wi. sous le contrôle de président El Hadj Cheikh Omar Sall. Cheikh Omar ñu ngi lay nuyu di la ziar. di la ziar président bu baax a baax. moo gaa yu baax yooyu. gis nga nit buy def dara. laaj ko quel est ton objectif lan la ci jublu daf ci am solo al hëdëf. dafa am lu ñuy tuddee objectif yu général ak objectif yu spécifique ñun lan lañ ci jublu woon bu dee ñun cadeau bi ñu doon joxe ñun. waaw yéen parce que foog ma différencier ñun liñ doon joxe. ak cadeau bi ñu doon joxe joxe en joxe woo leen ay pétale Oustaz. déedéet ñun du ñu joxe pétale. joxe woo leen pétale. sañu ñu ko xam nga lu tax seen koñ boobu fekk naa fa geeru xam pétale. nga lu tax ci xale bi sax dañ lay aaye boo koy jëndal cadeau nga jëndal ko pétale parce que ci personnalité am bu màggee sax dafa am lu xamoo ni xale bi boo ko jëndalee fétal tiire boobu bu koy tiire bu màggee sax ci personnalité bi moom dafa am lu mu. yéen seen waa koñ ñoo dàqataal pétale Oustaz. waaw nee na seen waa koñ ñoo dàq. yéen seen waa koñ yéen ñoo dàqataal pétale. koñu ñan. yéen seen waa koñ yéen. man nag aw ma koñ. yow amoo koñ. waaw mais am nga fi nga dëkk. am naa fu ma dëkk. fi nga dëkk la ñuy taalee pétale parce que man yaraax laa dëkk commune Hann Bel-Air laa dëkk. yaraax nga dëkk man pour yaraax laa du ma pour koñ. Oustaz. kon Hadj Modou ñu ñëw ci sa laaj bi. waaw mooy gis nga ñu ñuy joxe cadeau. waaw kay gis naa leen moom cadeau yu bare sax xale yi kontaan lool. xale yi kontaan. xam nga tax ñu doon joxe cadeau boobu. waaw. objectif bi ñu fi amoon. waaw dañoo segg ay xale yoo xamante ni ñaar muy objectif lañ ci amoon. waaw xale yoo xamante ni seeni waajur seeni loxo jotul seen ginnaaw. waaw ñu am note yu baax école premier semestre. waaw ñu jël leen premier trimestre yi ñu jël leen daal di leen pour encourager leen jox leen cadeau. waaw lan moo tax defoo leen ko suñu feet ñun. suñu feet tam xarit. jërëjëf. joxe woo leen cadeau foofu. gisuma leen joxe cadeau. wax na lu am solo nee na lu tax joxewuñ ko. joxe woo leen cadeau. joxewuñu cadeau waaye joxe nañ cadeau. noo leen joxee cadeau. man mooy gisuma dañoo ngeen dem joxe cadeau. jënd dañoo dem jënd benn yëkk bu baax lañ jënd. waaw seet jaamu yàlla yi ko soxla. ñu bett leen seen kër kenn yëgu ko ku nekk ñu jox la sa mbuus jaamu yàlla. ñun waar kooku noonu moo raw cadeau yi ngeen joxe nii ci 31 décembre. waaw cadeau bee ne pour mag ñi la. waaw. xam nga cadeau boobu moo raw 31 décembre. moo raw 31 décembre. boobu xam nga la moo tax. Uh-huh. am na parce que dañoo wax jur tam xarit. taamu nañ si nga teral sa njaboot. loolu yéen a ko wax Oustaz yéen ngeen dem fekk wayjur wa nga xamante ni loxoom jotul ginnaawam. njabootam bëggoon génn dem uti ko wala mu dem xaaraani ko. yàlla def ngeen dimbali ko ba tey njabootam boobu noonu génnul la buur bi lekk loolu la baadoola bi lekk. kon nag cadeau boobu nag. gis nga moo bi ñu joxee cadeau yi ñu joxee xale yi ba pare. waaw. xam nga man lañ jox El Hadj Cheikh Omar man la jox ma def mot de la fin xam nga lan laa wax. waaw. dama ni leen cadeau yii ñu leen jox seen maam Seydouna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo leen ko jox. moo leen ko jox. parce que am na koo xamante ni moom buy jox doomam cadeau danaan Père Noël moo la ko jox xale boobu fan lay fàtteeti Père Noël moo tax ma jël Seydouna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaw comme copie la rek je l'ai dit pédagogiquement. di leen seen maam Seydouna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo leen ko jox. moo leen jox xale bi fa lay jógee bëgg maam sallallahu alayhi wa sallam. est-ce que dawoo leen seen responsabilité moo tax. est-ce que dawoo leen seen responsabilité. déedéet ban nit ñi jam leen moo tax ngeen indi yonent bi. déedéet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mais cadeau bi war na wala warul. dara newu ci. dara newu ci jëndal sa doom cadeau xam nga lan moo ci nekk bu ma la déggee Oustaz. bu ma la déggee jëndal sa doom cadeau bu ma la dara déggee newu ci. Oustaz bu ma la déggee. man léegi 31 décembre mën naa dem jëndal samay doom vélo jox leen ko. waaw dara newu ci dara newu ci lenn rek moo ci nekk. waaw mooy da nga ko war a seet ban cadeau xale dafa am cadeau bu ñu koy jëndal foofu la problème bi nekk. sama doom bu ma tàggoo soirée na. non loolu sa doom bu la tàggoo soirée loolu doo ko bàyyi mu dem soirée. ah te ñu feet la. déedéet soirée du fête soirée ak joxe cadeau du benn du fête. waaw mais 31 da ngay gis xale yi dem génn dem Dakar dem taari pétard affaire yooyu noonu man sax sama doom demoon na. dem photo wu ji taari pétard. sama doom def na loolu Oustaz. mais est-ce que 31 décembre taal pétard rek la. du problème mu taal pétard. waaw waaye pétard mooy sabab bi. pétard am na ci responsabilité bu rëy du ci dara. parce que 31 décembre nañ dellu ci personnage bi. waaw. kon du taal pétard lu ko fi indi. du taal pétard. 31 décembre. dafa am ñaari ñun en tant que jullit. waaw ñaari personnage yu am solo yoo xamante ni ñun man maa ngi fàttali bi ma gënee nekk xale daayiratu Moustarchidine. waaw dañ ma ci man Sayyidatuna Maryam. li ma ci mun a wax ak Seydina Isa mun naa ci sax gàmm. parce que man dama nekk xale bu ndaw rek cellule des cadets daayiratu Moustarchidine. ñu yar ma ci chaque 24 ak 31 ñooñu lañ may jàngal. dëgg la kon fête bi bu ñëwee ñun en tant que doomu jullit. xam nga lu ñu war a njëkk a xool du problème mu fête yi. ak cadeau bi ñaar rek lañ ci war a jàng 31.
mooy kan mooy Sayyidatuna Mariam. ba yàlla tuddee ko suuratu Mariam. ñu dem jàngi vie œuvre de Sayyidatuna Mariam. ah oui ni mu téye woon boppam wàllu virginité am. ba am ndawam. ba yàlla may ko njaboot. loolu lañ ci war a jàngal suñu doom yi. mais li ma ci gën a neex lu tax ñu tuddee ko suuratu Mariam ba pare. mu nekk jigéen yàlla tuddewaat suuratu Nisaa yi. mu tuddee suuratu Nisaa yi jigéen ñi. parmi les femmes mu tuddewaat ci suuratu Mariam. mais bi ci des Seydina Isa. bi nga xamante ni yonent yàlla bi nga xamante ni Serigne Cheikh nee na yonent yàlla Isa sax. yonent yàlla Isa téyel naa ko mbuusam. mais gënuma ci neex li la koy wan. mooy Serigne Cheikh lim ci jàngale ci wàllu yar. Serigne Cheikh lim ci nee na jàngale fonk bi ma fonk Seydina Isa musuma fekkee li nga xamante ni mooy seen émission boobu di am dimanche. ma zappe ko ndax ormal bu ma ormal ki nga xamante ni mooy Seydina Isa. ndeysaan. kon problème bi. du problème mu cadeau yi. du problème mu feetu pétal mais ñaar ñooñu. ñu jàngal ñu ñooy ñan. tey jii yow Seydina Isa mën nga ci jàngal sa doom mooy kan. waaw lan la réussir ci mission bi. à l'âge de 25 ans wala 35 ans mu nekk yonent. mooy yonent bi gën a ndaw ci yonent lim ci def fi mu jaar layyil yaayam inni abdullahi. aataaniyal kitaab wa jaalani mubaarakan ila aaxiril aaya. kon kooku la ñu war a jàngal ci 31 décembre ñu suñu doom. jàngal ci Sayyidatuna Mariam mais 31 décembre du problème mu jullit du problème mu chrétien du problème mu cadeau du problème mu dara. waaye problème bi foofu la nekk nan la ñuy fexee ba yar suñu doom. mais bu la neexee yow sa doom yi demoon Dakar. du tax jëndoo meew nga teg ak ataaya. jàngal leen seen maam Seydina Muhammad. boobu jàngal leen Seydou Abou Bakar. waaw mais man sax li tax sax yóbbuwaale wu ma leen gàmmu ga. mu ngi noonu. li tax sax man yóbbuwaale wu ma leen gàmmu. te pourtant dama leen war a yóbbaale gàmmu. dama leen war a yóbbaale. ñu roy kan mooy yonent yàlla Muhammad. kan mooy yonent yàlla Muhammad guddi gi dañ ko jagleel yonent yàlla Muhammad. kon nag. waaw Oustaz Modou. waaw. gis nga yar bii ñuy wax nii. waaw. yar dafa bëri ay façon. dafa bëri ay façon. loolu foog ñu noté ko. foog ñu noté ko. yar dafa am ay étapes. Oustaz yar yi xam nga ci yar rek pour ma jox la nga dem. li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. waaw li tax yonent bi wax ci yar ni ittaqullaaha waadilu bayna awlaadikum. nee na bu ngeen amee seen doom. nee na man bu ma koy fiir rek dama naan yonent bi daal dafa aaye suñuy doom lu ñu tuddee favoritisme. dëgg la ndeysaan. xam nga ñiy yar xale dafa am ñaari baatu ñuy aaye. baatu favoritisme ak baatu discrimination. dëgg la. mooy say doom boo leen yaree boo leen juree. mais waroo leen gënale kenn waroo leen gënalante yonent bi da koy aaye. déedéet mu dellu ci favoritisme ak discrimination. am na koo ci bëgg na gën a bëgg na. waaye doo leen ko wan. comme noonu nga amee soxna am koo ci gën a bëgg. waaye lislaam dafay bàyyi dafay bañ nga daal di koy feeñal. dëgg la lislaam daf koy bañ nga daal di koy feeñal. Oustaz Makhtar lépp la nga xam ni wax nga fi rek. ñi ngi gis message yi ñi ngi kontaan bu baax di bég bu baax a baax ci leeral bu am solo bii nga leeral yow ñàkk ñëw fi wóorul parce que saa boo fi ñëwee rek jox ñu bind ba nga xam ni mën nañ ko téye ba déwén loolu nag li la ko may mooy sa yar loolu li la ko may mooy sa teggin waaye li la ko may mooy sa jàng ak sa ñàngale parce que yéen borom xam-xam yi ñoo gën a baax ci nit ñi parce que ñoom ñoo jàng ba pare te koy jàngale kon nag yàlla na yàlla lafal la cat bu baax yàlla gën a yokk sa xam-xam yàlla gën a leeral sa dënn ba bépp kalima boo yëkkati rek yàlla def ko yiw sottil la ko ba nga doyal sëkk yow ak sa famille ak sa njaboot ak mboolem ku baax ak mboolem ku bëgg yonent yàlla Muhammad ñi ngi bég di kontaan bu baax a baax yow taalibi Serigne Moustapha bi saa boo ñëwee rek am loo def ci ñun parce que tamit duñ ko ragal a wax ñun bokk nga ci suñuy conseil bokk nga ci ñi nga xamante ni yoon bi ñu nekk nii yow yaa ñuy orienté yow yaa ñuy jox ay tegtal ba bëri na ay émissions yoo xam ni ñi ngi koy def sax yow yaa koy bind jox ñu ko kon loolu nag sa mbaax la loolu nag sa yiw la ñu ngi lay bëggee di la kontaan bu baax xam naa liñ amoon ci waxtu bi nag daf ñoo xaw a xoj waaye oustaz ñu bàyyi la rek nga dénk ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan yar ak lan mooy éducation. nga dénk leen ko rek ñu tàggatoo. liñ leen di dénk rek. ñetti baat rek la. waaw mooy dafa am ñaari baatu wolof yi ma koy tëjee. dëgg la. mooy mag ñi dañ doon wax baatu jomb naa ko ak baatu rus naa ko. jomb naa ko rus naa ko. nañ ko jël. comme support. conseil bi may joxe. mooy baatu jomb naa ko ak baatu li nga xamante ni moom mooy baatu. rus naa ko nañ ci bàyyi xel. fi may tëjee nag. mooy ku bëgg a yar na nga dem ci Luqmaanul Hakim. ndeysaan. référence la. nga ma dellu ci modèle bi ma doon wax. waaw parce que lu tax nga ciy dellu. xam nga États-Unis d'Amérique dafa amoon benn yarkat bu ñuy wax Lucky Luke xale yi dañ ko bëggoon dafa doon yéeg ci benn fas. dëgg la.
dafay ŋànk benn cigarette. xale yi mujj di ŋànk cigarette te mooy seen idole. ndeysaan mais dañ ko woo conseil discipline ni ko xale yi dañ la sopp lool. cigarette bi ngay ŋànk moo tax ñu koy ŋànk. pour wan ni la moo tax kilifa balaa muy def dara rek na ko seet. xam nga lu mu def dafa mujj dem bàyyi li nga xamante ni mooy cigarette bi. wala brin almet bi mu doon ŋànk brin almet bi. daal di commencé jël li nga xamante ni mooy bantu bale di ko seex xale yi jël bantu bale. di ko seex moo tax boo nekkee kilifa. nekk responsable. balaa ngay jël benn décision balaa ngay def dara xoolal li ciy topp après lan la. mu nekk loo xamante lu am solo la. dëgg la kon utal nañ ñu modèle. pour ñu yar nañ delluwaat ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñaareel bu ku mel ni Luqmaanul Hakim. façon bi mu doon yoree façon baax la. dëgg la waaye démb ak bëkk démb. baatu rus naa ko ak jomb naa ko. léegi nag dafa am benn baat boo xam ne moo ndar képp yëpp ci yar. yonent bi nee na daal moom isaalam tastaxi fas na ma shiita. lay ndeysaan soo demee ba amatoo kersa nee na marginalisé naa la bàyyi naa la ndax alxayaawu nizaamul iman. kon lépp mi ngi ci cadre bi ci pyramide. lépp a ngi ci macha allah mi ngi ci pyramide bi fa lay. pyramide bi fa lañ koy tëjee ci éducation. yéen jàngalekat yi. dëgg la ndeysaan mooy ñu delluwaat ci li nga xamante ni mooy les parents ñoo ko moom pyramide bi. beneen coin bi moo nekk li nga xamante ni moom mooy société. beneen bi mu nekk li nga xamante ni moom mooy état. kon bu ko defee parents yi bu ñu jàppee. société bi jàpp. ki nga xamante ni moom mooy état. yar bi mën na nekk loo xamante ni yar bu baax la. jërëjëf bu ko defee ñun kàddu yooyu lañ ci doon teg rek seen mbokk Makhtar Thiam moo ñëwoon. en tant que éducateur. macha allah nekk moniteur des collectivités éducatives. nekk macha sëriñ daara. macha allah waaye nekk acteur communautaire di yëngut ci wàllu xale. macha allah di ñaan yàlla nañu yàlla defal. allahumma amiin amiin amiin. lii nag bu fekkee baax na. ba lépp a baax macha allah muy Cheikh Seydou Mouhamadoul Moustapha Sy. wallaay ndeysaan dama naan moo ma jàngal. dëgg moo ma la formé ndeysaan kon képp kuy Moussa màgg jàngal képp koo xam ne Serigne Moustapha moom mooy sa kilifa lépp luñ fi wax ci foofu lañ ko jëlee. yàlla nañu ko yàlla ñu ngi jégaluwaat ci kàddu yi. allahumma di sant waa Yaraax. amiin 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 ñëpp di wax ni suba mooy suñu birthday comme ni ko xale yi di waxee. incha allah suñu bisu anniversaire ngeen ñaanal ñu ci yàlla. ñu fekkee ko at yu bëree bëri. macha allah oustaz Makhtar alhamdulilah jërëjëf joyeux anniversaire ñu ngi lay ñaanal gudd fan bu ànd ak barke sutura teraanga. merci yàlla aar la sàmm la làq la fa yàqeegul ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mboolem ki la doon seetaan rek mi ngi bëgg di kontaan bu baax a baax. di sant bu baax a baax ñi nga xamante ne nag ñoo ñu doon seetaan waaye nag tey damay sant bu baax sama émission bi tey dama ko tuddee ñenn ci man muy samay jigéen ñi nga xamante ni ñoo bokk fa ñu nekk bokk taabal ja nga xamante ni foofu la ñuy toog. di ndékki ku mel ni soxna Faat Ñaa soxna Nabou Gaye macha allah soxna Khady Touré macha allah ak fan yi ki ñu jël nag di ànd ak ñun muy soxna Amilo maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar noonu laay nuyoo tamit ki nga xamante ni mooy Cheikhouna Sall. mi nga xam ni wax naa Cheikhouna Sall du jóg ci man ci lu baax waaye du jóg ci man ci teraanga waaye du jóg ci man nag ci ay sañse yu rafet moom su ma solee jàllaabe bu rafetee rek moom la moom Cheikhouna Sall mi ngi nekk fële ca Dakar macha allah boo fa demee xam naa oustaz Makhtar dinaa la fa yóbbu. mu solal la jàllaabe bu rafet macha allah moom nag numéro téléphone am ku ko bëgg a jot mën nga ko woo ci 77 557 85 37 moom boo ko woowee rek di nga mën a jot ci jàllaabe yu rafet yu baax yi. dañ lay defee tamit ay dàll yu rafet yu authentique di ko jaay moom Cheikhouna Sall yàlla nañu ko yàlla fayal. bi jaay nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam di sant ñëpp di gërëm ñëpp macha allah di wax ni rek suba nag ñu ngi jëm ci gàmm gu rëy googu di am fële ca Ngor Wakaam Yoof ci teewaayu Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy Jamil ibnu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha macha allah ñu jël nag gàmm gi nag parrainel ko ñi nga xamante ni nag ñooy waa Union Yaraax macha allah. kon ñi ngi sant ñëpp mboolem ki ñu doon seetaan rek ñi ngi lay bëggee ñi ngi lay sant di gërëm ñëpp di ñaanal yàlla ñëpp jàmm noonu la ñuy nuyu ki nga xamante ne mooy suma xarit suma doomu ndey suma seex di Pape Modou Ñaa Jamil moom noonu laa koy nuyoo di nuyu soxna Mama Ngoone bu baax a baax a baax bàyyiwuma kenn mboolem ku ñu doon seetaan rek ñi ngi lay bëggee di la kontaan noonu la ñuy demee nag ba Yaraax an montagne 6 nuyu mboolem ku fay oustaz waaye nag moo nuyu mboolem ku fay tagg yonent bi nuyu nag sunu waa kër nuyu suma yaay ju baax ji macha allah nuyu suma soxna Lalla Aysa bàyyiwuma kenn maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di leen jox dig daje ajjuma bi ñëw ci beneen émission ak ci yeneen oustaz macha allah di sant bu baax a baax nag oustaz Makhtar Thiam di ko beral nuyoo di ko beral ngërëm di ko beral ñaan di wax ni rek télé bi mooy téléem macha allah saa bu fi ñëwee rek ku ci nekk dina xam ne oustaz ñëw na fi ci yar ci njàngale ak ci xam-xam macha allah di ñaan yàlla na ko yàlla lafal cat di nuyuwaat bu baax a baax suñu waajur bu baax ba oustaz Mor Thiam di ko ñaanal yàlla guddal fanam yàlla sàmm ko aar ko làqu ko fa yàqeegul ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
kon nag ñi ngi leen di jox dig daje ajjuma bii ñëw insha allah asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. صلوا على المصطفى يا كل من سمع. صلوا على